fi nga dooree ak nun demoon nga sax ba nu koy présenté waaye dañu bëgg nag présentation bi nag nga wax ñu sëriñ bi waaw waaw laaj bu njëkk bi daal nga wax ñu moom sëriñ bi présenté ñu ko waaw dañuy toog di nampatal ci moom waaye nu gën koo xam man huwa Cheikhul Khadim kan mooy sëriñ bi. jërëjëf sëñ Papaan waaw moom day am luñ mën a xam ci moom dañuy wax ndax xam ko moom waxoon na ne xam ko dëgg-dëgg nee na mënee su koo jàngat ci la weesu ba xam mooy kan nee na képp ku koy jéem a jàngat ci taarix wala ñu weesu doxin kooku mooy ki ma gën a réer la waxoon. nee na man jaam laa boo xam ne sama borom dama méngoo ni nga xamee ne bokkuma kenn moom yàlla moom rekk moom mayul kenn aw yoon ci mu xam sama mbir ku dul moom ak yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam loolu wax na ko waaye li ñu mën a xam ci moom bind na ba bind na ñu jàng waxe boppam nee na banaytu amri bil kitaabi wal xadiis abdan xadiman aidan min al xadiis nee na sama mbir dama ko tabax ci alquran ak sunna sama mbir alquran ak sunna ci laa ko tabax di jaamu bu yàlla di liggéeykatu bu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam diiniya diinul mustafa ka saxbi wa bi kitaabati ittidaaxu laxbi nee na sama diine mooy diine yi Mustafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam nekkoon ca laa nekk saxaaba ya àndoon ak moom nekk ci ak moom ca loolee ñu nekkoon ca laa ne nekkuma ci leneen am na fu muy wax ci xasida yi ni nga ko waxee léegi moom dafa bind lu bari wane boppam waaye bu dee liñ mën a xam ci moom mooy li sëñ Muntaxa di faral di wax di ko misaal ne sëriñ bi bañ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci boromam rek la nekk ci boromam rek la nekk sëñ Tuubaa ma des nga ne muraad la muraad mooy koo xam ne ba nga jógee rek da ngaa jëm ci yàlla dañ koy misaal ne rabbaaniyun laa yaarifu al axyaar nitug yàlla koo xam ne xamut laneen musta jëm ci laneen soxna Jaara mi way juram ba mu nekkee ak moom ba li ñuy wax wàcc maanaam fer li ko wolof di wax nee na ba mu ko defee rek nangoo tudde tëdd ci lalub soxna Jaara na muy def mooy bu demee ba guddi ba ñëpp tëdd mu dem ci jullukaayu soxna si ca nii ba fa soxna si jullee taxaw fa ndax na ngir ñu jële ko fa dañ koy manante dañ koy forcer ngir mu jóge fa nee nañ loolu dem na ba àgg ci ñuy sikki sàkka sax ci xelam ndax melokaan yii ñu gis ci moom te masi su koo gis ci gone ka ko daa yor di ko yoral soxna si dafa nettali na fu ko nit masaa yor la ñuy wax boot ba mu tollee foofu nara romb ak moom fu ñuy defeeru naqari yàlla géewi caaxaan yi jigéen ñi daa def ak yu mel noonu ne day fépp ci gannaaw ki ko boot di fépp di wéqu ba dañuy tiit ci moom ba kooko day teggi jaari naneen mu soog a dal ba loolu dañ ko mujj xam ci mbiram ba kenn du ko yorati di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari yàlla kon moom lam waxoon ne sunu borom dama biif jëme ci moom ma biifu jëm ci moom matlabul fawzayni mundu jadabtani ilayka yaa mu'in inaayatan minka ilayya li tu'in wax ma bifee jëme ci yow man it fa qumtu majduban ilayka minka bika alayka wa raditu anka thumma ilayka la ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaka nga xam na léppam da koo gis nga xuruful jar yëpp mu jëmee ko ci borom Sëñ Tuubaa ci buñ koy jàngat ci sëriñi tasawuf yi la bokk tasawuf musta génn ci diine musta cee génn ba yonante bi dafa nekk ak saxaaba yi benn xam-xam rek moo amoon muy xam-xamu diine ñu koy wax fiq lépp ci la aju woon ba fotuxaat yi baree nag ci tënk saxaaba yi tasaaroo ci goxi lislaam yi kuréel bu ne la nga gën a spécialisé ñu tudde la kuréel boobu ñi nga xam ne jaamu yàlla ak beru lañ gën a jëm ñu tudde leen ay suufi yoon ahlu tasawuf ñeneen ñu ay fuqaha ay laneen loolu rek moo tax waaye lépp benn la woon tasawuf lépp ci lislaam la bokk tasawuf nag kon ca jamono yonent bi saxaaba yi taabi'oona yi ba ci al Junayd ba ci Junayd nga xam ne ci ñi ci gën a siiw ci xarnu juróomeel beeg juróom-benn mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilaani ko ci siiw la ak ña jamono teg moom Cheikh Ahmadou Rafaa'i ak Cheikh Abul Hasan Ash-Shaadili ak ña mel na ñoom ba ci mujj xarnu fukk ak ñaar Tijaani ya feeñ ci loxoy Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ak Qaadir ya ci loxoy Sidil Muxtar Cheikh Sidil Muxtar Kunti foofu la ci ñoom ñoo bokk xarnu bu ko defee nag
loolu di wéy di wéy di wéy ba yoonu tasawuf foofu di yoonu wuti yàlla ñu ne bu doon ab taal la taal ba tàmbali naa giim bu doon gis guy duus la duus yi tàmbali naa dal dara boobu lislaam di jàng jëm ndeyjoor ak càmmoñ yàq gi bari lool biddaa yi feeñ fu nekk foofee nag la sunu borom dogalal lislaam ku ñëw jafalaat taal ba yëkkatiwaat drapeau ba mooy imaam ji nga xam ne aw turam feex na dell àdduna turu rafet muy sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ibnu Muhammad ibnu Habibillah ibnu Muhammad al Xayr ci jamonoy 1270 1853 la feeñ melokaanam boobu tax na Sénégal ñi baax bari nañ fa lool sëriñ si tasaaroo ñëpp di ñu baax daanaka waaye dogom googu ak taxawaayam boobu ci lislaam tax na foo nee sëriñ bu mag bi kenn du ko xëccoog moom ci xol yi ci xel yi ci réew mi loolu doxinam woowu la bu ko defee ay bokkam Cheikh Sidiya Baba ci waa gànnaar la di shérif bu mag di ci njiit ci tariqa tijaan di xaadir dafa tagg sëñ Tuubaa ne ko fa bu rikte awlaadan wa bu rikte waalidan wa bu rikte ixwaanan wa bu rikte maachara ku baaxi doom nga ku baaxi wayjur nga ku baaxi bokk nga ku baax mbooloo nga ñi ànd ak yow ñëpp ñu baax lañ kon loolu bayit woowu rek bu ñu ko tasee mën na sa cee xamle fi sëñ Tuubaa bokk Maam Mor Anta Sali moo ko jur Maam Mor Anta Sali rek aalim la woon di faqih yoroon daara ju mag a mag daara ñu ko woon lool ci biir réew mi jamonoom sëñ Tuubaa xamal nañu dañuy wax ne xasida gëm jëkk a bind waaye juróom woowu la ko way Maam Mor Anta Sali bi mu jëkk a taalif xamal nañu ca mooy kan ayaa man baal ahkaami yaa xawsa dilliili ayaa qutbu yaa naamuusu yaa qutba dal jiili ne ko sa usni alayka al yawma madxan muzayanan bi shaarin ajibin mucjizin kulla dilliili sa usni alayka al yawma madxan mushayyan bi hamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili allahu akbar ne ko danaa la sant tey cant koo xam ne day ànd ak cant ak ngërëm ak màggal ndax lan jazaan lima awlaytani min karamatin wa ilmin wa aadabin wa majdin wa tafdili dama lay delloo njukkal ndax li nga def ci man boobu Maam Mor mi ngi dund ca daara ja la ko way lii ba mu jàngee ba mën a way rek sëñ Cuun mi ngi nett la xisa maa ngi koy dégg bi ñuy ne ca saal ba lu wér la sëñ bi dafa sonn ci xam-xam téere boobu muy wax téere bidaayatul hidaaya la bidaayatul hidaaya bu imaamul Ghazali dafa gisoon ku koy jaay amut lu mu ko jënde mu ne ko nañ dem boobu Saalum lañ nekk gannaaw jihaad yi ma baje ci jamono yi ñu ngi Saalum ne ko nañ dem nag ngir rek maanaam jéem a am lu mu jënd téere bi te du laaj kenn dara nee na dem ci taalibe baayam ki ko jox mbubb mi taalibe baayam la ba mu demee ni mu ko waxee booba daanaka li mu sol xaw naa doy waar mu koy yàdd nag ko toll na yow doomi soxan di sol mbubb yu mel nii yëkkati mbubb mu bees jox ko ne ko sol ko summil li nga sol nee na ma summi ko ngir maslaak moom sol mbubb mu bees moom ma jox waaye damaa dem ba ca yoonoo fa ñuy jaar bu ñu ñibbi ma làq fa sama sagar yooyu ma soloñ nee na ba ñu wëññi koo nag ba ñëw fa agsi foofa borom téere bi ma jël mbubb mi ma sol mu wees mi ne ko ndax téere bi jaral na la mbubb mi jaral na la téere bi mu ne ko waaw mu jox ko mbubb mi jënd ko téere ba allahu akbar mbubb ma mooy bidaayatul hidaaya ba mu jàngee ba mën a way la ko way tudde ko Mulayyinu Sudur Mulayyinu Sudur gannaaw bi mu ñëwee gànnaar da ko yeesala tudde ko Munawwiru Sudur ca lay wax naan nadamahu alxadimu amad daksashi ba'dal ana min jaysashin li jaksashi muy Munawwiru Sudur est-ce que mu ne way juróom boobu sëñ Tuubaa ne ko la anta imaamul jili qad fuqtahum maan bi ilmin saxihin murshidin kulla jihili yow maas gi yaay imaam ji ñoom ñëpp féete nga leen kaw ci xam-xam bu leer ak ba kii bayit yu gudd la xasida la waaye moom la jëkk a way est-ce que waaye ma ngay wax ca mujj fa man haadihi awsaafuhu wa xisaaluhu faqad haada sabqan baadiyan gayra masuli ku mel nii daal ku jiitulu ku kenn dul dab la Maam Mor Anta Sali moomu dafa jorto woon ci sëñ Tuubaa yi bu àddina bi muy way lii yoonu murit amagul déedéet amagut yoonu gannaaw baayam la sos yoon wi gannaaw Maam Mor Anta Sali waaye Maam Mor Anta Sali ku bàyyi woon xel sëñ Tuubaa la dafa jorto woon ci moom yiwu àddina ak yiwu alaaxira xam nga dañuy wax ci taarix ne ñi nga xam ne dañoo jorto woon seen jort dem ba dëgg ñett lañu muy Ibnu Mas'ud moo wax loolu mooy Azizu Misra ba mu ne soxnaam akrimi mathwaahu wa asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan
muy Yuusuf mu nekk teral ko ndax mën nañoo amal njariñ wala ñu jàppe ko tum kajas mooy soxna Firawna soxna Asiya qurratu aynin wa laka laa taqtuluhu min asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladan mi ngoog ñu ne ñetteel mooy Seydina Aboubacar bam wuutalee Seydina Omar daf ne bu taxawee ci xilaafa gi de te maandu mooy sama njort ci moom defe naa na Seydina Omar taxawee ci xilaafa gi yëpp dëgg nañ ko wallaahi boroom xam Seex Mamadul Bachir daat ne nag sëñ Bachir mi mooy rabiu thalaata maanaam Maamor Anta Sali mu ne mooy rabiu thalaata ci lim jortoon ci sëñ Tuubaa ji war nag àllaaxira ak ñu ko sunu borom defe ci moom ñëpp teg ci seen bët noonu la nekkee woon ak way juróom ci di ko topp nag dafa topp way juróom Maamor Anta Sali àggoon na ci ba wax ne saa bu ma gisee ci kër gi ab gàtt wala ganaar wala dara bu ma laajee ñu ne ma Ahmadoo ko moom muy sëñ Tuubaa damay mën a waat na ci man la jëm si ndax lu mu am jox na ko lu mu am jox na lu mu am jox na ko noonu la ko toppee woon ba faatu ci njaal beenu xarnu maanaam 1300 xolam sedd guy ci moom juróom benn fukk ak benn dong la dund waaye dénk sëñ Tuubaa léppam sëñ bi yóbbu ko deqale denc ko fa xam nga Maamor Anta Sali dafa nekkoon ak Lat Joor ba jihaadi Saalum ja jeexee Lat Joor moo sàkkoon ci moom ànd ak moom ngir mu koy conseiller ci wàllu diineem mu ànd ak moom dem Kajoor loolu moo indi Mbàkke Kajoor ba tax yoonu murid juddu fa bañ indee waay juróom ba denc ko nag mag ña sàkku ci moom ñu yóbbu ko ca buur boobee nag ngir fii ko bàyyam féete woon mu féete ko fa ca la sëñ bi taalife xasida qaalu li yarkan jaju qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tafus jawaïsa tugni kulla maa xiini ñu ngi ma naan ma jàngal jëm ci bunti buur yi boo ko defee loo soxla da nga ko am fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al-ilmi wa ddiini man daan na leen anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiza almasakin aw kayfa yab'athuni xubbu alxutaama ala jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini nan laa jëlee sama mbir di ko wéer ci ñoo xam ne seen mbiri bopp sax kaay buur bi recevoir la mu ne waaw boo ñëwee di nga am àdduna jeex na neen loolu sax mënuñ ko lijjanti kon loolu xalaatu ko kon Xaadimu Rasuul ci tënk ko mooy waay juróom bu góor soxna jaara di waay juróom bu jigéen soxna jaara sëriñ bi doo ñu kon ne la ci in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawatu daal ayni xabla ra'i wa chiin dimbaliñ ci rek waaw dëgg la xabla ra'i wa chiin nee na man bu ma amee lu may bëgg di ko wut mbaa lu ma ragal di ko daw yàlla borom arash laa koy ñaan dem na ba ca mujj gi mu naan in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsibu bu dee sama sikk daal mooy poñetum àdduna nii ngeen jàpp ne wan ko gannaaw mooy sama sikk kon sikki soosu moom du ma wàññi dara sikk su sell la te du ma jàq du ma gàcceel macha allah soxna jaara gis nga ci téere bi sëñ Bachiru melal ko ca na wa kaanatil walida jaaratullahi Maryam saaliha soxna jaara ku baax la woon baax kenn weesu ko gis nga sunu borom ba muy lim yonent yi wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min as-saalihin kon afiifa la ca teg ku fegu di jaamu ko tub yàlla nag taxawoon loolu ci wërtee fi diineem la ca dox digganteem ak boroom la ca dox digganteem ak sëriñam ba mu nekkaloon di Maamor Anta Sali am na koo xam ne shaahidu ayaan la dafa fekke sëñ Masamba Mariam daa nekkoon ca daara Maamor Anta Sali di jàng xamoon soxna jaara bind ak xasida tagg ko ci waxi melow ne asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha baana wax lii sëñ Masamba Mariam Diop mooy maami sëñ Mourtala ci wàllum ndeyam muy ngi doon Alaaji Asan doon tudd léegi mooy xam naa Alaaji Asan balaa maa jàll ñu ngi lay jaal sa way jur ngay wax di ñaan sunu borom doon di ko yër amiin yaa rabbi mu ne ku cosaan loolu ay taggin da ko judduwaale daanaka bu dee ci wàllu askan mu ne sharif la boo demee ci sëñ Mbàkke Busa am na càlla la goo xam ne jëlee na ko ci soxna Mariam ba ca soxna Fatima bintu Rasul salili Fatimata bintul Mustafa mu ne ko mutiatan rabbaha wa cheikha sayidaha ardatu afaaluha lillahi idmaana ku daan topp yàlla la boroomam di topp sëriñam bii ko yàlla booleeloon daana def ay jëf yuy gërëm loo Maamor Anta Sali mi te lépp da koy def ngir yàlla te da koo saxal nag idmaana du bëgg def bu ëllëgee mu am lu ko naqari bàyyi lu mu saxaloon la wa lam tuhin ahadan wa lam tashin amada wa lam tubin abadan man aabaha maana
nee na soxna Jaara musta doyalal kenn dongab daara mooy wax dongab daara ku ko xeebut doo xeeb kenn ne musta ñaawal ñoom dëkkaloon lépp lu rafet la sequ nag ñoom musta am lu ko